amul kayitu mariage mu ut beneen jabar jooju am kayitu mariage yow sa kii sa jëkkër bu même bu faatoo yow doo mun a doon ki am kayit certificat de mariage rek moo mun a doon moo tax képp ku am jëkkër utal certificat de mariage moo gën a wóor ndax mooy wane ne yow mii yaa ngi ci néegu sëy ci wàllu violence moom dañu naan xale yi rek wante du xale yi kese xale yi mag ñëpp la xale yi dañ naan xale yu jigéen ñi wante xale yu jigéen ñi xale yu góor ñëppay jot violence bi léegi fépp la nekkatul jigéen ñi doom góor ñi sax dañ leen di violenter léegi mii si école bi mii si kër gi mii fu mu mënta doon violence léegi dafa bëri moo tax ñi ñaan waajur yi ñuy saytu seen doom yi di xam si lu ñu ne ak si lu ñuy def pour mun a wàññi violence bi surveillance dafa baax ci njaboot boo ko amee dañ naan njabootu kanaara njaboot boo ko amee da nga ko war a xool xam si li mu nekk di waxtaan ak moom surtout doom bu jigéen boo ko amee moom yéen yaay yi dama leen di ñaax boo leen amee doom bu jigéen da ngeen koy miinal seen bopp di waxtaan ak moom wante nga am sa doom bu jigéen bu mu toog sax wax ak yow da ngay defe ne kii da la bëgg a yàpp wala sa morom da la bëgg a def loolu baaxul sa doom bu la miinee rek soxla kii problème bu mu mënta am dina ñëw toog wax ak yow bu ko nëbb wante sa doom bu la miinulee rek mooy indi yenn violence yi ñu koy def ay xale yi te duñu ñemee wax seen waajur ne def nañ ma lii waaw moo tax may ñaan waajur yi ñu toppatoo seen doom xool leen bu baax borom kër yi tamit ñu wàññi violence yi ñuy def jigéen ñi ndax violence du nekk doo rek xas si la mun nga xas sa jabar loolu violence la moo tax suñuy borom kër yi ma leen di ñaan ñu moytu ñu wàññi violence yi ñuy def seen jabar yi surtout aawo yi ñoom bu ñu takkee seet rek violence bi commencé kenn dootu leen faale bu ñu rombee ñu naan cim yéen da ngeen xewi yéen da ngeen màgg léegi xale yi rek seet yi rek loolu nag violence la mais ñuy ñaan suñu borom kër yi ñu moytu violence boobu wàññi violence boobu ba ñëpp mun a yëg seen bopp ne sama jëkkër bëgg na ma respecté na waaw jërëjëf salaamaaleykum